may jeexalee rek ci li ma doon wax sànq ne bu la nit defalee dara te mënoo ko fay dañ koy wax jërëjëf. am na ci yéen ñoo xam ne gis nañu sama photo bi ma demee Mayomba ma dem ci teen bi Sëñ Touba doon defee den jàppee di ko naane ma tànq ji fi sama an dafa am li ma bindoon ci kayo ci fooy ci publication bi ma defoon Facebook 2018 la woon boobu xalaatuma ne dinaa dugg kaso ma ne ñi ko andi woon fii de xamoon nañ ne ci weetaay lañ koy andi jàppoon nañu ko ne dañ koy toroxal moo tax ñu andi ko fii mais ndekete yàlla foofu lay jaare yëkkati ko ba abadan daayiman ma toog 2018 jàll 2019 jàll 2020 jàll 2021 jàll 2022 jàll ba 2023 bat ma dem kaso fàttali ko ne loolu jàngat la war a doon ci man te loolu bokk na ci li ma jàngee Sëñ Tuubaa ba mu ñëw ko sama kaso maa ngi nii tey taxaw seen kanam ñi ma doon tuumal di doon tuumal ñi ñu àndal ñooñu raxasaat ba ñu set wicc ni yàlla ak nit ñi yàlla raxasee Sëñ Tuubaa ba mu set wicc ci tuuma yi ko noonu ñu doon tuumal ba ñu ko Mayomba jàpp ne dañ koy toroxal fekk ñu koy yàlla koy taral kon jàngat gi ñu mën a jàngat ku toog yaakaar na boo nekkee murid rek yaa ëppale wal ci Sëñ Touba yaa ngi limité Sëñ Touba yàlla daf ko yónni ci ñëpp te njàngaleem gi ku ci xool xam loo ci jàngee jullit chrétien ak leneen la ci yam ku ci jàng di nga am liñ ci jàng njëriñ loo xamante ne wallahi al azim di nga xam ne boo toogee jamono dina la jàngal ndax lu yiw rek la doon woote yàlla rek la doon woote gëm ak liggéey rek la doon woote du ma jeexal nag sama wax ji te sant ma nuyu kilifa xalif général bu Sobé ak xalif général Gaawaan yi nga xamante ne bi ma doon wax sànq dama leen kiiwul ak waa Daaru Salaam kon maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax xam naa mobilisation yii nag moo tax waa nguur gi commencé wax deuxième tour dina am xam nga li ngeen xamoon mooy ñuy dem élection opposition di wax deuxième tour mais fu mu nekk nii waa nguur gi ñooy wax deuxième tour ñun nag demuñu deuxième tour premier tour lañ koy réglé te yéen waa Mbacké am ngeen ci wàll gu réeréeré te seen mobilisation bi xam naa lancement kese la film bi ñëwagul asalaamaaleykum wa rahmatullah